alhamdulillahi waxdahu wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya ba'dah. assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk yi noo ngi leen di nuyu. kaddu yi ñu yëkkati kaddu yi sëriñ Abdul Fattah la mi nga xam ne moom la sëriñ Abo jox kàddoom fu mu war a teew war fa dénkante ak bokki taalibe yi te jot gi mayewu ko ba ci màggalu Kazu Rajab gi. sëriñ baa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm. cant gi ak ngërëm li mi ngi koy tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moom la sunu borom dogal tam neex nu lool mu nekkal fi Cheikhul Xadim. sëriñ Abo nee na ba mu fa yebalee sëriñ Abdul Fattah wax na ko lam ko daa wax mu tontu ko lam ko daa tontu. lam ko daa wax mooy kër sëriñ Fallu këru déglu ndigal la waaye du këru laaj ndigal sax waxuma laa di jaar sàkk ndigal. ba mu ko xamalee na ko sa bisu wajur ba de weer wa terawti na am na ndénkaan lu ca Sëñ Fallu dénkoon njaboot gi waaye yow mii cër ba Sëñ Fallu yoroon jamono ba muy taxawal màggal gi di ko siiwal di ci joxe ndigal cër ba ci sa yoxo la nekk muy ak Sëriñ Tuubaa. soo nee ñu def nu def soo nee déet lay doon. mu ne leen lu ngeen ca xam rek xam naa ca ba xam ca leneen ndax leetar ba nga xam ne moom la Sëñ Fallu doon waxe Sëñ Moodu Maamun Ñaŋ la waral muy dem Daaru Salaam di fa fanaani di xëy di jaar si kër Sëñ Afe Ñaŋ leetar ba waaye ba mu ko bindaloo Sëñ Moodu Maamun Ñaŋ da ko doon imla da ko doon dicté muy bind ba mu àggalee si loxoy Sëñ Muntaxa mii la ko teg ne ko téel ma ko. am nañu ko tàmbalee am waaye ci ay ku ko am daal ci ay yoxam nga ko jëlee kon ku xam bis bii la. sëñ bi nag mi ngi ko ci sant bu baax a baax a baax a baax ci jàppale gi mu ko jàppale ci sottal gi ñu mën a sottal ren ndénkaale ne Sëñ Fallu loolu. te alxuraan mi ngi ñuy wax ne képp kuñ ci dénkati dara te ka war a dénkaane dénk ko na fexe ba bu mu suute ci ay yoxoom. kutiba alaykum ida xadara ahadakum almawtu in taraka xayran alwasiyatu lilwaalidina wal aqrabina bilmaarufi xaqan ala almuttaqin. yàlla noonu yàlla musal nag ci suutal ndénkaan ak la ko niru. sëriñ baa ngi sant Sëñ Muntaxa bu baax. sëñ bi nag Sëñ Abo ci làmmiñu Sëñ Abdul Fattah nee na bi Sëñ Murtala di woote dafa woo fépp woo ñëpp nee na wóoru ko ba xam ñëpp ñëw nañu ak fépp ñëw waaye xam na ni daal ñu bari ñëw na ndax baatub ana waa dëkk sàngam moom dëkk yu wuute dégg na ko ba tàyyi kon xam na ni woote bi nit ñi dégg nañ ko wuy si nañ ko. ñi jiitu ci wuy si ci nuyoo ci woote bi nag mooy ñi nga xam ne dañoo jaayante ak Sëriñ Tuubaa def ko Sëñ Fallu muy seen bunt. nee na ñooñu moom saa bu leen wooyee bañ ñëw la mu séq ak ñoom ci bu fa kenn di ñëw it moom la séq ak ñëpp. kon bu bisub Sëñ Fallu bi ñëwee mu woote ci turu Sëñ Fallu ñëpp dikk la Sëñ Fallu daan def rek lay def. li ko war seen diggante ak ñoom mooy digal leen tere leen. bataaxal bi ma yore Sëriñ Fallu moo ko bind ci loxoom woo Sëñ Muusaa Ka ba mu ñëw mu ne ko ci làmmiñu yaaram la ko bind waaye soo demee nga wax ko ci làmmiñu réew mi ngir mu gën a mën a tasaaroo sax lu yàqu la waaye ngir mu gën a mën a yaatu.
lam ca bind mooy daf ne li yaalama kullu man waqafa ala hadihi alxuruf min almuridina bi anni kaatibuha képp ku sa gët ne toq ci xaraf yii ku ko gis na xam ne maa ko bind buñ ko waxee it ku ko dégg na xam ne ci man mii la bàyyi ko bu dee ku jaayanteeg moom ku jaayanteeg Sëriñ Tuubaa jaarale ko ci moom waru gar la mu daal di koy jëfe ku dib jullitit daal ad diinu an nasiha laa biri ne ko bu ko soobee ne ko jël daf caa bind ne maa ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla nag day am lu koy firndeel mooy jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem loolee it am na lu ko nit ñi mën a xàmmee ginnaaw bu ko yàlla xamee mooy duggug nit ki ci lislaam ba noppi doonub jullit su doon ab jullit nag ab jullit nee na lii yii moo ko tënk yett yii yéene aw yiw di def aw yiw mooy lu baax te sax ca dàkk rawati ca nag julli yu juróom yii nga xam ne tey jii muy guddi gi ñu bàyyi ko su doon am bis bu ñuy daje naan kaay leen ñu fàttali ko bis bi mu fi ñëwee kon moom lay doon kon bis boobu Sëñ Fallu ñëw te muy bis bi julli juróom wàcce bu Sëñ Fallu ne nañ fonk waxtu yu juróom di ko julli ci ay waxtoom day mel ne jaanam mi ngi bëgg a wàcc noo ci bëgg a des waaye ba mu ko tullante yi daf ne képp koo xam ne yaa ngi dox amoom xel yett yi faaw nga doon ca kenn dana am loo xam ne yow rek yaa ko moom ak loo xam ne da nga koo bokk ku nit ak lu sa yoon nekkut fam teg loxoom nag mooy lu sa yoon nekkut nga maandu ca ci jëf ci wax ak ci jëf daan ni leetar bataaxal bi teg naa ko ci loxoy sëriñ Moussa Ka ngir mu leeral ko ci làmmiñu réew mi waaye li ma koy jaaxale mooy na ngeen fas yéene nekk li feeg yéen a ngi dund di ay jaame yàlla yu dëggu di yëkkateendoo di tegandoo te bu leen tàggoo mukk loolu laa leen digal su ngeen ko defee da ngeen gis njariñ na ca faax toog ku ko defutit mi ngi ci aw ñal na ca faax yàlla nañu ci Yàlla musal Sëñ Fallu moomu nag nga xam ne moo doon bind bataaxal boobu ñi jaayanteeg Sëñ Tuubaa te jaare ci ay yoxoom Sëñ Sidi Muxtaar Ka am na lu mu ci wax Sëñ Moodu Muhammadul Maamun feelu ko ca waaye nag man damay jël yenti bayit yoo xam ne ñeneen ñoo ñu wax Sëñ Fallu mi diir bi mu fi nekk ci kaw suuf lu mu fi nekk woon ak jamono jam fi dajeeloon nu jamono jameloon ak nu mu ko melal ci kattanu suñu borom am na ku ñuy wax Sëñ Xamdi Ka doomi Sëriñ Moussa Ka la li tax ma bëgg a indi ay tur Sëriñ Fallu nit ñaa ngi ciy wax bañ jàpp ne ñu ci bari dañu jàpp ne ay léeb ak lupp la rek wala ku ko soob muy wax rek déedéet ku amoon la am nañu ko jox loxo fii ñu toog nii am nañu ko fi mas a jox loxo Sëñ Xamdi Ka moomu nag di doomi Sëriñ Moussa Ka gane àdduna 1940 bàyyi ko fi 1988 xasida gu gudd la waaye yaari bayit yi laa cay tànn daf caa wax ne bi fadlika qaadat al arzaaqu wa intasharat sharqan wa garban tabaaha fika al azmaanu lawla muqaamuka fi dha al asri mazdahamat tilka al fi'aamu ila tuuba fa laqraanu daf ne ko ci sax ay la wërsëg walwali jóge ci xibla yépp wërsëg wa nag yàllaa ko yabal in qaada mooy loo xam ne daa ñëw noonu te kenn woowu ko yàllaa ko yabal yëguñu tinuñu ba mu daj réew mi kap penkook sow ndeyjoor ak càmmooñ ba jamono yooyee bu ca kanamee tuuti bu mënee wax dana ne pëkk-pëkk ay jamono na leen nu ma def ak yéen te su booba moo leen di daan li ci topp mooy su fekkonte ne du sa taxawaay bii ci jamono jii
nit ñi duñ raj-raj loo jëm si Tuubaa ay góor ak i jigéen ay mag ak i ndaw kuy làkk-làkk wu ne wal si wali wutali Tuubaa lawlaa muqaamuka fi dal asri masdahamat tilka al fi'aamu ila Tuubaa fal aqraanu. waaye am na keneen ku ko feelu moom itam ku ñuy wax maa Anta Jóob dëkk Taif. maa Anta Jóob mi ak xamanteem ak sëñ Fallu mooy ba sëñ Fallu demee ca sëñ Moodu Moustapha di seeti sancam ba te amagul aw tur sëñ Mouhamadul Moustapha ne ko wutal ko tur mu sadd yaari bayitam yow yaa Taifan ca la ko maa Anta Jóob mi jox loxo fasanteeg moom wëllëre ak kóllëre. ci jamono sëñ Fallu nag la bind moom itam xasida gu gudd yii may wax ak yeneen ndax juróom-ñaar fukki waykat ak ñett lu mu néew néew ña nga ca ñoo xam ne kenn ku ci nekk dañ na la loo xam ci sëñ Fallu rek nga génne la nga wax la nga ca xam te ñooñu kat li maam Cerno doon wax dalu ca kenn maam Cerno daana wax ne antu amul lenn lu mu jag lu nit di def antu loo xam ne antu da cay topp ba ci jiitu mooy lekkantu làccantu jàngantu xamantu. maa Anta Jóob moom dafa wax ne alxaaji faadilu fi ayaamihi minanun biha yuxassu fa fiha faadat almuzunu aluryu waljuucu fi ayaamihi dahaba anna wa zuxzixa fiha alxarbu walmixanu. alxaaji Fallu mii ngeen may laaj lu ma ci xam naa ne daal ci ay jamonoom xéewal da doon wali ba ñun ñi ne woon ci kaw gi dëkki kaw yi nga xam ne suñu xéewal ña ngi ko ajoon ci xiin ak taw ak lay ak naaj dafa mel ne niir yi dañoo ñëwoon ba jege Sénégal lool ba boo nee ko kung rek mu daal di sotti ndox dal ne déedéet yëmut foofu de ragg rafle ak xiif ci ay jamonoom demoon na bu ñu koy wax sax da ngay defee nit ñi dañoo ne ci di kaf waaye diirub li mu fi nekk amul benn xare boo xam ne tàkk na te Sénégal bokk ca kon jàmm ne bay kon boog téere boobu bay di nekk ak yeneen ak waykat yooyu juróom-ñaar fukk ak ñett lu mu néew ku dem ci téere bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee shawaahidu baadul afaadili shawaahidu baadil afaadili fii manaaqibi Cheikh Mouhamadul Fadil te sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadul Fadal rahmatullahi alayhi moo ko dajale woon ba niñ ko yeesalaate daaw jéeg 2022 ku dem da nga ca fekk yii ak yeneen yu bare yoo xam ne buñ ne sëriñ Fallu la ñuy wooteel bis buñ jàpp ne mukk dañoo toog ba yàgg rek ñu ne sëriñ bi ne day wootee déedéet bis bii ndénkaan lu sëriñ Fallu dénk sëriñ ak njaboot la ba yàlla teg ko ci loxoy sëriñ Abou Baraka mi yàlla na gën a yàgg ci loxoom. fi may mottalee nag goow ñaan yàlla ñu fekk wa déwén ak jàmm mooy sëriñ bi nee na sëriñ Gallo Ba yow ak ñi nga àndal ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di fay ab nuyoo wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha nuyoo bu ñu jële ci seen xol ndax xam nañ ne jamono xat na lool soo wootee nit ñi jël nañ yaar bàyyi ko ci seen ginnaaw jël nañ ab coono bàyyi ko ci seen ginnaaw gisatuñ ko ndax ku dox diggante dëkk ak dëkk jànkoonte nga ca ak ab coono kon sëriñ baa ngi sant ci loolu bu baax a baax a baax a baax waaye ku jël waxtu itam toog ko ngir wuy si wooteeb sëriñ bi it jël nga lu bari loo war na am ci waxtu waaye waxtu woowa du neen def ko ci bëggug sëriñ bi nee na mi ngi lay delloo ab nuyoo di la ñaan nga dolli la ko nuyoo ci chef de l'état mi nga xam ne fa ngeen bàyyi ko nee na kóllëre googu nga wax ne moom la siq ak moom it nee na fas na ko yéenee téye ba muy sob sunu boroom lenn luy fecc kóllëre moom du bàyyi ko ci moom lépp loo xam ne it day tas yaakaar it
ñaanut yàlla mu bàyyi ko ci moom. kon mi ngi lay sant yow ak ñi nga àndal ñëpp te lim leen fi di ñaan ña ñëwut it foo ca àgg bu ko tegee ci loxol Sëñ Abdou Lahad Ka mi ni nga ko ci tudde ku ca war a jot dana ci jot. sëriñ baa ngi sant bu baax di sant it mbooleem ñi nga xam ne bis bi tax na ñu jël ci seen la leen yàlla wërsëgal ci seen coobare kenn laaju leen ko ndax sëriñ bi du ne andi mukk Sëñ Abo du ne andi leen mukk ku dem ci kër Sëñ Fallu gay nekk ca jumaay jee nekk ca buntu kër Sëñ Fallu ca Ndakaaru Sëñ Mour Mamoun mi su fekkee Sëñ Abo nee na ko yët ma nangam mën naa ko jox léegi mu wax ko su ne indil ma nangam ma def ko ca moom mii mën naa ko jox rajo bi léegi mu ne moom a laaj du laaj kuy nekk mu laaj la doo ko jox mukk te it du jàmbat mukk loolu it lii sëriñ bi wax ci ab jataayam dund nañ ko ci bu baax ku yomba àndal la koo xam ne du la laaj te lu mu am mu néew mu bari dana la ca baal xel kooku sëriñ bi ku ko amoon tam jël dañuy wax ne ànd bi ci gën a jafe mooy àndu mbëtt dañuy wax ne boo jaaree ci kanamam mu ne yaa ngi far sama gunóor yi soo ko jaaree ci ginnaawam mu ne yaa ngi am fa may joggi mooy loolay lang ca gannaaw ga soo jaaree ci wetu ndeyjooram wala càmmooñam mu ne danga maa defam nawle te duma sama moroom loolu dalu ko dalu tit ña ay ndigalam di jóge ca moom ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi di jëm si suñu nii dalu ca kenn ku ci nekk doxinu Sëñ Abo ngay dox. Sëñ Abdul Fattah nag nee na woon su ma ñëwee naa la ñaanal yàlla nga yàgg fi te wér lépp loolu nga a dogale loolee danañ ko falang muy jooy yi wéy ba muy soob sunu borom moom loolu moom amutul àpp waaye lépp loo xam ne it yaa ngi koy digle ñoo ngi nii looy digal ab taalibe daal noo ngi nii looy def ci taalibe it noo ngi nii toog di déglu loolu Sëñ Abdou Fatah ma ko wax léegi kon sëriñ baa ngi sant ñëpp teraanga yi bari na lool teewaay it tudd naa ko léegi kenn ku ci nekk la nga ci yéene ren ji yàlla na doon sa asakay déwén ci man-man ñi nga xam ne it yàlla dogal na daaw ba ren daaw nekkoon noonu fekk nun yàlla dogal mu woo leen ñu wuj ko fekke wuñ ko ren ak fu mu mën a jaaree rek yal na yàlla yërëm ñëpp te jéggal leen te ñun ñi fi dese it gannaaw bu ñu sant yàlla ci ñaan gi ñu ko ñaanoon fekke ren mu mayaat na ñun ñëpp ñu fekk déwén ak jàmm ci wér akuk tal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. muhammadun fardun yafooqu tasniya wa faaqa jamal wal hadaaya muxniya